cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. jërë ngeen jëf sang bu tedd ba ca Njaasaan di xalif général ba bataaxal bi mu bind njiitu réew mi xibaar ba l'Observateur xëye yëral xët mu njëkk yéenekaay bi ci diggante Ndar Ndakaaru ak Thiès nee nañu dafa am suuf su bari su fa nekk toll ci ay junni hectares yu ñu gis ne dañ koo dagg di ko def ay pàkk te ñu jàpp ne loolee moomeelu Njaasaan la patrimoine familial ak patrimoine religieux bu Njaasaan moo waral xalifa bi bind ab lettre président de la République di sàkku ci moom mu wax ci bari yëfi di ëppi loxo il de Diouk ba ca Ndar njaboot gi nee nañu seen moomeel la atum 1913 dañ leen ko joxoon akub acte notarié bu leen ko jox légalement opération morcellement yi ñu gis ñu koy def ci suuf sa te ñu jàpp ne du yoon loolee la ñuy sàkku ñu dakkal ko ginnaaw jéeri ji nañu wax ci géej gi car powership di bato bu fekk baax ci réewum Turquie nekk jamono ji ci waxi Sénégal yi moom la point actu di laaj ndax du moo waral dog-dogi courant yi ñuy gis ci réew mi fan yile li tax journal bi di ko laaj mi ngi koy leeralal Le Quotidien moom di ñuy leeralal ay mbir yu soxal Amset Limited di entreprise bu ñu jox lu jëm ci tabax hôpital ba ca Bakel entreprise la boo xam ne Le Quotidien mi ngi wax ne dañu ko dàqee ca Côte d'Ivoire am na marché bu toll ci 214 milliards bu ñu ko fa joxoon mu jëmoon ci war a tabax ay l'hôpital ci réew ma waaye kilifay réew ma Côte d'Ivoire dañoo nanguwaat marché ba noppi jël dogal ne bu ñu ko joxati beneen marché ci réew ma fii ak ñaari at entreprise boobee Le Quotidien nee nañu moom la kilifay Sénégal yi jëli ba jox ko marché bi jëm ci tabax hôpital bu Bakel coow li am ci dellu gi Ousmane Sonko dellu ci assemblée nationale ba doon président assemblée nationale enquête dina kay mi ngi ñu wax ne député yu koy xeex te fare ci opposition bi dimbu ci altine ji ci la ñu yóbbu seen recours ci conseil constitutionnel li ñu bëgg gudd gàtt mooy ñu génne Ousmane Sonko ci assemblée nationale ndax yoon mayu ko mu dellu fa journal bi di laaj bukki bi fi matoon Barthélémy Dias ba du ko mattaat mu Ousmane Sonko mu di toog ba yaakaar na yaa ci nekk ñu ñëw ne la jugal journal tir bi nañu loolu lépp dana leer fii ak fan ndax juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel ñoo ngi càmbar kaa bu Ousmane Sonko ginnaaw recours bi leen député opposition bi yóbbul recours ba yéen a kay mi ngi ñuy fàttali ne mi ngi jëm ci leeral ndax dellu Ousmane Sonko ci assemblée nationale yoon la am déet ci jamono jooju Vox Populi mi ngi ñuy wax ne société civile bi ci réew mi di Moundiaye Cissé ak ñi mu àndal nee nañu waxi reporter élection locale yi moom bu ko fi kenn wax Sud Quotidien nañu leneen lu leen jaaxal ba ñu wax ko ñoom société civile bi ci réew mi mooy li ñu déggul dara ci élection locale yi war a am ci weeru janvier 2027 ne ba léegi nee nañu dégguñu waxi révision liste électorale gisuñu fenn nit ab décret buy convoqué corps électoral bi date exacte ba élection it kenn tànnewu la ci parti politique ak mouvement yu bari yi fa bu dem seeyi ci parti Pastef l'Observateur mi ngi waxtaane loolee ana ko ciy jariñu ñi dem wala waa Pastef yi ñu fekk ci source soit mouvement bu bees bu tudd mouvement dooleel président Diomaye Faye Serigne Abdou Lahad Mbacké Nduloom moo ko taxawal ànd ci ak i nit yoo xam ne source soit nee nañu wax nañ ne li tax a jóg mouvement bi mooy bëgg a taxaw taxawaayu bouclier maanaam ñag bi ñag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba kenn dootu jugati di dal ci kawam mouvement dooleel président Diomaye Faye bi Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndulo taxawal ci Diourbel journal bi nee nañu ràññee nañu ci ay kilifa diine ràññee ci ay leader politique ay intellectuel ay commerçant ak i femme de développement ministre de la famille bu bees bi Marie-Angélique Mame Selbé Diouf def na passation de service point actu nañu démb la woon ci ministère de la famille de l'action sociale et des solidarités diggam ak Maïmouna Dièye ma fay jóge autonomisation des femmes mu di fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp bañ di wékkooti ci kenn journal bi nee nañu lii dina bokk ci nar a gën a fës ci ab combat moom ministre de la famille bu bees bi di Marie-Angélique Mame Selbé Diouf ndax nee na noonee la ko président de la république santé président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu taxaw yore ci loxo bi coupe d'Afrique football U15 ca beneen loxo ba coupe d'Afrique football U17 photo bi moo nekk ci xët mu njëkk journal lay fo yéenekaay bi dañu wax ne démb la woon ca palais de la république ba muy dalal gayndey football yu ndaw yi Vox Populi nañu jox leneen mbaqus lu rëy di ndàmpaay lu fort ginnaaw jàlloore ju rëy ju ñu def ñoom gayndoy ndaw yi ay prime yu toll ci 311 millions boo boolee lépp ndax yéenekaay bi nee nañu U17 yi li ñu leen jox ci ay prime boo ko boolee toll na ci 174 millions 520 mille francs CFA U15 yi li ñu leen jox ci ay prime boo ko boolee dafay toll ci 136 millions 900 mille francs CFA. mu ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah cabinet Xelcom xéewal di yëngu ci wàllum médecine traditionnelle tey ay saabu la leen indil saabu yu baax lool yu jëm ci wàllum defaraat taar liisal sab taar waaye itam dagg picc ak xam ak rek la ci aju incha allah rabbi saabu yi nag macha allah rabbi baax na lool te efficace yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaaywaat ñëw leen ñu defal leen prix yu xéewale ngeen dem jaay incha allah rabbi jël seen bénéfice xëy naan awma liggéeykat jeex na fi ak kan cabinet Xelcom xéewal TV cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey